dafa am vidéo buñ ma envoyé vidéo bi luy tolloog ñett nit xaw ma ñeent nit envoyé nañ ma ko pour ma wax ci di ay njumte yoo xam ne foo ko natt rek weesu na ko ñun nag jàpp nañ ni njumte la xëy na ki jubloo wax ñàkk xam wala ñàkk gëstu ak tamit xëy na mu ngi jàngale ni yeneen bi nit la lii dal nit ñi dina ko dal xëy na loolu la jubloo wax moo tax mu tàbbi ci njumte yi rëy yooyu waaye li mu wax ay njumte la balaa dara ñu déglu vidéo ba noppi ñu doog a ñëw ci leeral. nga ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa demoon xare ñu jàpp ko xare muy lekk puubi gëlëm wala sawi gëlëm. Histoire boobu répété waatal ma ko nit ñi dégg ko ma wax la man li ma ci gëmul nga convaincre ma ci. dama ni. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na xare. ñu jàpp ko ci xare boo xamante ni pour wax la yàlla wan ni leen kii mindeef la comme mindeef yi boobu escalier wu bu sëriñ bi wànnentoon tey doo jàpp ni sëriñ bi war naa mën a wànnent ndax daraja bi nga ko jox ñu la waxee yaram moom dafa sutante da ngay jàpp ni sëriñ bi dimension ci yàlla warta si buru bi mu demee xare dama ni 14 jours lañu ko jàpp 14 jours yi ñu ko jàpp laa wax bu ne dafa mara naan du ma ni waxuma ni la moom lay naan dama naan la bu maree naan ni leen dama mara naan dañ koy jox sawu gileem ni ko mu ngi noonu boo mënee nga naan ko bu waree lekk ñetti tàndarma la ñuy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu lekk ko. concept yàgg boobu ci kaso bi bi muy génn bisu tabaski la ñu ko bàyyi. léegi ban xare la woon ban giir ko jàppoon. xaw ma ban giir ko jàppoon de. ban xare la woon. parce que du nekk giir. ok non ban xare la woon ban xare la ñu jàppoon yonent bi. xam nga xare yi dañu bari. boo dégg azwa yonent bi dem na ci boo dégg xar ba demul. ñaar yi la ñuy wax ne ñii dañu ne azwatu xandax la. ñii ni déedéet azwatu xudaybiya la. ñii dañu ne xandax la ñii ne xudaybiya waaye du badar du uxud du yamaama ñii dañu ne xandax la ñu ko jàppe parce que uxud fa la Hamza génne àdduna waaye daa ñibbiwaat ñii ni déedéet azwatul xudaybiya la waaye li wérti woor jàpp nañu ko. avant tout mooy mbokk mi li mu wax ñun jànguñu ko fenn jànguñu ko ci benn histoire man sax ba ma dégloo vidéo bi dégluwaat ko dama ne xaaral ma dem def samay baax si gëstuwaat xëy na man maa xamul histoire bi wala lii def maa rëcc waaye wax dëgg yàlla te ñi may déglu te jàng te gën maa jàng gën ma maîtriser histoire siira yenent bi ñu ngi fi amul benn téere booy dem ba fekk fa lii mu wax ni ñun jànguñ ko fenn gisuma ko fenn it yenent bi musul histoire jàngalewuñ fu mu mus a jàpp yenent bi tëj ko ba di ko ba mu bëgg lu mu naan wala lu mu lekk mu nekk ci ay loxo yéefar ñu tëj ko loolu histoire jàngaleegu ko beneen bi xare bu muy junj xare bi mu ngi am ci atum juróomeel bi ci gàddaay muy xazwatu xandak wala xazwatul ahzab nga xam ne yéefar yi ak juif yi bokkaalekat yi ñoo coalisé woon ngir dal ci kaw yenent bi ci histoire bu gudd du ñàkk des ñu ñëw ji xare boobu ci la aliyin rayee Amr ibn Wudd nga xam ne dañoo gasoon ay kàmb wërale ko Medina ndax mbooloo mi nu mu baree woon loolu sax mu ngi jógee ci xalaatu Salman al Farisi ci bis boobu la yenent bi doon wax Salman minna ahlul bayt ak ya ci aju boobu xeex jotul am Amr ibn Wudd mu tëbaloon fasam ci kàmb yi ñëw fekk si jullit ñi xeex ak aliyin ba aliyin mi mu ko rayee ñoom Ikrima daal di tëbaat dellu ak ya ci aju mais xeex amul jot nañ sàndiwante nag ay quelques xeej am nañ ci gaañ ci jullit ñi waaye foofu kenn jàpp fa yenent bi bal sax ngelaw dafa mujjee ñëw ak ya ca baree bari màbbu seen xayma yi ñu daal di tasaaroo yéefar yi daal di daw dellu juif yi daal di daw dellu ginnaaw loolu Xudaybiya bi muy wax nga xam ne yenent bi dañ leen tere woon ndax dañoo jógoon pour dem Màkka ñu yéefaru Màkka yi tere leen dugg Màkka loolu mu ngi am ci atum juróom benneel bi ci gàddaay bi léegi ci juróomeel bi la nga xam ne ci la yenent bi ci la laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayyi'unaka tahta sajara ci la wàcce woon ba ñu yenent bi yebal kan mooy dem Màkka ndax boobu dañu leen tere dugg yenent bi yebal Ousmane bañ gëm loola ni jot xibaar ne Ousmane dee na ci la yenent bi ñëw leen ñu jaayante ndax boobu ñëwuñu woon sax pour xeex kon dèjà ñaar yi mu bëgg a istidlaalo benn amu ci benn boo xam ne da ngay dellu ci téere ba fekk si ni ba fekk ci ñu ne dañoo tëjoon yenent bi wala loolu amut kon nag lii lañ bëggoon leeral nasiha rek lañ ci jub laaye biir ak nit ñi bañu yóbbaale ay lënd yenn saa yi da ngay toog dégg ustaas yi di wax ci télé yi ak rajo yi loo xam ne subhanallah da nga naan ñi fan lañ jàngee lii ñuy wax
waaye daal histoire bi wax dëgg yàlla ummuhaat ci wàllum siira masaadir yi maraaji yi ci wàllum siira ak tawaarix wax dëgg yàlla amul fenn fooy dellu ba fekk fa di Ngor Sy di wax xanaa ñiy créer sax ñoo xam ne sax ay noonu lislaam lañ sax dinu mel bindaguñ ko ci seeni téere kon bëgg a wane yenent bi nit la dafa ak nangam ak sàngam bay waxal yenent bi lu amul tamit war nañ ci moytu dara jarul asalaamaaleykum